dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmu seen bopp AGT News yéenekaay yu bare ngi xëy yéegee ñu tontu gi opposition bi tontu président Bassirou Diomaye Faye gannaaw kàddu yëm yëkkati Walf Quotidien ne ñépp a ko songandoo kay tiir groupé la yéenekaay bi wax ci kaw Diomaye. Seydou Gueye door yëf fi ca Walf Quotidien ne Diomaye a été inélégant maanaam la mu def àndul ak taar. Thierno Bocoum ca boobale bi yéenekaay ne Diomaye président par intérim la maanaam daf fee toog a ndéegum rek ba keroog ñuy am président moom Thierno Bocoum moom ak Bougane enquête na mu leen gisee mooy ñuy wut place ci opposition bi yéenekaay bi ne bataille de positionnement lañ nekk def nii. L'Observateur yi daa mel ni noonu la gisee yéenekaay bi xëy ci taxawaay bi Thierno Bocoum ak Bougane am ci opposition bi ne li ko waral mooy kilifa yu bari ca booba lépp opposition dañoo daw xeexub génération it la ñuy def ndax ñoom ak ñii fi ne yéenekaay bi ne ñoo bokk génération maanaam seeni maas lañu bataille de positionnement bi it L'Observateur gis na ko joxoñ it la ñu mën a am ni limite maanaam fa nu mën a yem journal booba it yeggee ñu tontu yi APR yëkkati démb jëme ci Bassirou Diomaye Faye laas ne hypercute kay la waa APR jox Bassirou Diomaye Faye ci seen ndaje mi ñu sekkoon ak taskatu xibaar yi démb doon ca tontu njiitu réew mi l'info ne tontu nan ko bam saf sàpp ci li mu wax ci Macky Sall ne kees ba da koo këpp yóbbu xayma nañu itam téeméeri fan yi mu def ci bopp réew mi neenu loolu mu wax ca fond politique ya mu ne Macky da koo yóbbu la muy tekki mooy ne Bassirou Diomaye Faye xamul ni yëf yi doxe wala waxtaanul ak ay service am bés bi le jour ne téeméeri fan yi bañ ko nattee gisuñu ca lenn luy jëriñ Sénégal la ñu gis kay mooy làmbatu tâtonnement gu metti la Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nekk ci bopp réew mi waral bés bi le jour ne xajamal nañu cerey Bassirou Diomaye Faye ñoom waa APR ca le témoin it loola la ñu def xayma téeméeri fan yi Bassirou Diomaye Faye yi ne téeméeri fan yi bavardage la maanaam waxi kese ak weddi sa bopp di wax waxeet le témoin ne waaye Ousseynou li porte parole présidence tontu na leen tontu luñ dul fàtteeti ca booba lépp yéenekaay moom Citizen li mu ne ngor ak jom moo waroon a aaye waa APR ñu jëlati kàddu ci mim réew waxtu woowa ca yor yor bi Amadou Ba bu Pastef ak docteur Khadim Bamba Diagne ña ngay wax ca la ñu war a xaar ca projet ba yéenekaay bi ne ci journée du militant Pastef dédié aux martyrs la ñu yëkkatee yooye kàddu ne engagement bi ci wàllu politique njeextal li warta doon ñu fal la maanaam nomination waaye fam war a teere mooy nga yëg ne indi nga coppite ci réew mi mbaa bokk nga ci ñi indi coppite ci réew mi njiitu réew mi nag keroog ba muy dajeek taskatu xibaar yi laas ne am na ponk yu bari yoo xam ne dañu caa noppi kenn waxu ca kenn laaju ca kenn it indiwu cay tontu journal bi ne bokk na ci dil bi naan def na kook Macky Sall moom Diomaye ak Sonko waaye itam lu jëm ci wàllu amnistie bi franc CFA appel à candidature ngir yenn poste yi yooye yëpp journal ba ne tekk lañu ca def booba jamono ca Les Échos APR di wékki ponk par ponk li président Bassirou Diomaye Faye wax keroog ba mu janook taskatu xibaar yi Sud Quotidien tuddee ko contre attaque gu APR Le Quotidien yi yeggee ñu yooye cong yu bàyyeekoo ci APR jaar ci kàddu Seydou Gueye Thierno Bocoum ca booba lépp journal naan Diomaye moom démissionné la war a def ndax gëmul ne sax moom war naa mën a doon njiitu réewum Sénégal Abdoulaye Bathily mi président Bassirou Diomaye Faye tànn def ko envoyé spécial Le Quotidien ko gisee nouvel essai diplomatique waxtu woowa Le Soleil gis ne état bës na accélérateur bi maanaam baral nay jéego ngir auto électrique yi mën a dugg ci Sénégal yéenekaay bi ne démb ministre des infrastructures des transports terrestres et aériens amaloon na ndaje mu yaatu moo xam ne lañ ca doon waxtaane mooy xool naka la ñuy def ba auto yi dawee courant mën a dugg ci réew mi la mën a yombal dugg googa it Le Soleil ne càmbar nañu ko bokk na ci ñu def exonération ngir wàññi njëg li waaye itam yombal pièce de rechange yi ak lu jëm ci wàllu maintenance Le Regard loola waral mu ne réformateur baa ngay liggéey muy El Malick Ndiaye journal ba ne voiture électrique yi maanaam oto yi dawee courant ma ngi cay liggéey bu am solo di xool naka la ñuy def ba mën koo dugal ci réew mi Le Regard bu gisee El Malick Ndiaye ni réformateur La Dépêche moom na mu gisee Ousmane Sonko mooy faiseur de roi et redoutable liquidateur maanaam Sonko ci gëtu yéenekaay bi mooy kiy tabbu buur mooy it ki mën a faagaagal nataal googa La Dépêche xuus na ca dëkk ci jaar-jaaru Ousmane Sonko jaloore yi mu def ci wàllu politique ci réew mi jël Sonko def ko njiitu réew mi quotidien booba jamono ma nga naan ñu mooy beneen projet Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi dellu si ci li njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax keroog ci Ousmane Sonko ne fukki at a ngi ni muy xeex ngir teg ko ci fauteuil yu président te du ko noppee def mukk fekk amu ca ndam maanaam moom Diomaye nee na dana fexe ba Sonko doon président journal bi ne loola nag la muy tekki mooy Diomaye liyey beneen projet bi kon bu noppee ci réew mi ca loola la jublu Thierno Bocoum ca laas loolu tax mu ne premier ministre Ousmane Sonko ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci dil gu rëy rëy la ñu ne moom Sonko jàppanteem ak assemblée nationale yéenekaay booba ne tey la ñuy xam ndax day fajum déet journal bi di ñu yëgal ne ndaje mi ñéppi xaar tey jii lay am mu nar a doon ndaje mu dut yomb L'Observateur mel ni ku naan ñu ki ay mbiram yombut kay mooy Bah Diakhaté journal ba ne tëj nañu ko kaso waaye démb génnewaat nañu ko dégluwaat ko ndax beneen plainte bu dal ci kawam bañ ko dégloo ca sûreté urbaine ba nuppi L'Observateur ne placé nañ ko en garde à vue ngir saaga ak i menace waaye
waaye tuuma yooye ba ko ca enquêteur yi laaj l'observateur ne Bah Diakhaté tekk la def nangu wuta yey nangu wuta yàbbi maanaam faalewu leen Les Échos indi leeral ci plainte bu bees booba dal ci kaw Bah Diakhaté mi ñu génnee waat kaso démb dégluwaat ko yéene cabinet maître Ousseynou Fall moo ko plainte waaye la tax tontuwul mooy dafa jàpp ne loi d'amnistie bi fomp na loola ñu koy toppee Doudou Wade moom ba tey ma ngay topp dossier bi ñeel ger gi ñu ne woon ger nañu ko ñaari juge constitutionnel bés bi le jour ne sulliwaat na boobaleb dossier moom Doudou Wade La Tribune dëggal ko ne mbiram magistrat yenu ger Doudou Wade tegaat na ko ci taabal ji bëgg ñu indi ciy leeral ngir réew mi yépp xam li xew bëgg xam li xew ci domaine public maritime bee waraloon premier ministre samp commission ad hoc ngir ñu saytu suuf ya fa ne naka lañu ko joxee l'Indépendant ne commission booba liggéey na ba noppi pré rapport am sax jébbal na ko premier ministre Ousmane Sonko jamono ja ñuy wax wàllu suuf Vox Populi yëgal ñu ne cité Marième Faye Sall bi soxal 100 000 logements yi ay njaboot yu baree dem songu ko séddoo téeméeri kër ak juróom-benn fukk ya fa ne yéene cabinet mbir mu doy waar moo xew ca Bambilor la ko sabab di ab xibaar bu ñenn ñi jot ne président Bassirou Diomaye Faye moo wax ni bépp njaboot bu amul kër sañ ngaa dem jël ca kër yooye soxal projet 100 000 logements bi soxna su tudd Mami Ndiaye ne moom dëkkandoo ma ko wax ndax moom dem na ba toog ca kër yooye ak njabootam te ñoom it noona lañu fas yéene def yéene cabinet gendarmerie ca mujjee dugg bañ a newoon ca yooyale kër ñu génnee leen journal ba ne maire ba Ndiagne Diop moo mujjee jël kàddu di dalal nit ña naan leen xibaar booba ñu leen jox du dëgg ndax yooyale kër kenn du ca jotee noona l'observateur it yeggee ñu moom a mbir mu doy waar mu jural njàqare sax promoteur ba doon defar kër yooye bokk ci 100 000 logements yi yéene kaay bi di joxoñ responsabilité bi ñu ne woon ci bopp nguur gi mu jeexal ak waa ji ne woon bitim réew laas ne def na fa ñetti at keroog ba muy ñibbi Jurbel fekk nañu dëjal ko ba noppi yéene kaay bi ne te bés ba mu yeggee bés booba la ñu doon takkaat soxnaam ndax jàppoon ni moom faatu na foofa la ñuy taxaw ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee alxamis incha allah ñu ngi leen di ñaanal tam xaritu jàmm. AGT News.